ñu ñëw ci beneen laaj boo xam ne ñi koy laaj bari nañu ndax dañuy gis ne jàkka yeeg barab yu bëree bëri ci koor gi lay fees del te leen fa yóbbu mooy naafila daa gis koo xamante ne du julli benn waxtu ci journée bi du julli sax lu weeru koor bu koor ñëwee mu jaral ko ci naafila jógee fu sori daj lu nekk pour def naafila googule ndax naafila dafa bokk ci li yàlla farataal ci koor wala lu ci yàlla wax. ok macha allah Imam Mamadou Gueye mu doon sax lu am solo loo xam ne xam naa sax dina am leneen loo xamante dinañ ko ci boolewaat ci laaj boobu nga laaj ci wàllu naafila xam nga ñun am na vidéo bu ñu defoon ci 2018 bi vidéo 24 di wax ci koor ñu ngi ciy wax ci wàllu naafila yooyu mooy li ñuy tuddee taraawix xam nga taraawix soo ñëwee ñun suñ dëkk yi dañ lay wax rek naafilay weeru koor nit ñi bëri na ci ñoom ñoo xam ne jàpp nañ na sax suñ ko deful suñu wooree amuñu koor nga xam ne daanaka ñoom koor dañ ko lënkaleeg naafila yooyu ñuy def di taraawix te soo demee ci vidéo boobu ñoo ngi ciy wax loola naafila yooyu ñuy def ci koor te nit ñi fonk ko lool di ko def di ci roy waa Arabie Saoudite mi nga xam ne ñoom noonu lañ ko fonkee naafila yooyu diine ji dem na ba mat te amul ci diini maanaam ku dem ci alquran naafila yooyu ñuy wax taraawix doo ko fekk nga xam ne yonent bi dund na ba bàyyi koo fi te loolu amul dund na ba bàyyi ko fi te loolu amul mooy comme diine ji dem na ba mat sëkk te naafila yooyu amul naafila li yàlla jàngale koor ak lu dul koor moo ci bokk yem ku dem ci suratul Israa ay 79 di nga fa fekk yàlla di wax ne wa minal layli fa tahajjat bihi naafilatan laka ase an yabaasaka rabbuka maqaaman mahmuda te loolu jamono bépp la war soo leen demee ci sootu Muzammil di ngeen fa fekk loo xam ne dina gën a yaatal loolu dina ko gën a leeral waaye naafile yi ñuy wax taraawix dañuy wax ne li ñu nettali ci téere yi nag la ñuy wax dañuy wax ne Omar ibnul Xattaab bi mu nekkee moom xalif moom moo digle loolu ngir ñu koy def ça veut dire que yonent bi nekk na fi ba bàyyi koo fi loolu amul ginnaaw bi ñu organiser seen mbiru xilaafa ñu Abu Bakr jiitu ci ginnaaw gi Omar ñëw Omar bi mu ñëwee moo instauré loolu nga xam ne soo demee ci téere loolu dañ ciy jàngale te diine ji moom mu ngi matee woon ci yonent bi kon kay lu mën a xew naafile yooyu bokkul ci diine ji bi muy mat loolu bokku ca ndax li may wax noonu sànq ci ginnaaw ku dem ci sootu Baqara diggante aaya 183 ba aaya 187 li aju ci koor fa la ko yàlla wax lu fa waaye fekkul bokku ca te loolu moom nekku ca kon mooy fekkee na bokku ca ndax loolu sax li ma ci bëggoon a dolli mooy li ñu doon wax sànq ci wàllu weer wi nga xam ne léegi comme fi jamono toll fi science toll ñi ñuy tuddee astronomie mooy ñiy gëstu ci wàllu astronomie nga xam ne léegi dañuy wax ne weer wi dina tàmbali ci bis sàngam ci waxtu sàngam comme lu mel ni ren jii ci 2020 ñu wax ne weer wi mu ngi tàmbali jeudi 2h26 du matin 2h26 du matin ñu ne kon léegi nit ñi kon ñoo ngi war a woor àjjuma bi lañu war a tàmbali ñoom seenu koor pour ñi nga xam ne ñoom dañuy sukkandiku ci maanaam ci astronomie donte sax gisuñu weer wi te comme ni ñu ko waxee ci ginnaaw gis moom nekkul lu yàlla jàngale yàlla moom seede la wax maanaam nga xam ne maanaam faman shahida minkumu shahra falyasumhu ku seede ci yéen weer wi na ko woor nga xam ne maanaam ku ko teewee rek na ko woor su fekkee ne léegi yàlla dogal na ne xam nañ ne weer wi moom tàmbali na ci waxtu wii ñu ne waaye léegi ñii sax même suñ ko gisul ci bis bi ñoom dañuy tàmbali ñeneen ñi ñoom ñu ne dañuy xaar ñoom ba gis ko nga xam ne kon su boobaa weer wi dana fekk mu nekk mu am ñaari fan sax ba war a dugg ci ñetteelu fanam ñooñu doog a tàmbali ñoom comme nga xam ne comme maanaam ñu ne weer wi kon ñii ñoom dañuy bàyyi ba gis ko te ñu ne ñoo ngi koy mën a gis àjjuma ci timis te ñu ne boobu day fekk ne maanaam léegi su boobaa weer wi dinañ ko mën a gis dina mën a yàgg ci jaww ji nga xam ne fii Sénégal dinañ ko mën a gis ñu ne kon ñoom samedi la ñuy tàmbalee samedi boobu nga xam ne kon day nekk ñetteelu fan ci weer wi ci boppam nga xam ne léegi nee nañ weer wi dina génn alxamis ci 2h26 ci du matin nga xam ne fajar gi nga xam ne ci la koor war a tàmbali kon ñoom dañuy jàpp ne loolu waruñ koo woor kon léegi ñoo ngi war a woor
ci demee ba yegg ci timis ga léegi nag bis ba ca topp ndax lu ci bëri lu ñuy bàyyi xel mooy naafila yooya ndax dañuy jàpp ne léegi balaa ñuy woor déet dañoo war a naafila guddi mu mel ni léegi naafila yooyu dafa bokk ci koor te naafila yi bokkul ci koor weer wi kay su génnee 2h26 te boobu fajar jotagul du matin te boobu fajar jotagul su fajar gi jotee kay dañoo war a tàmbali ndax weer yi moom lu mën a xew tàmbali ça veut dire que ñi nga xam ne dañoo woor ñaari fan après suñ bëggee woor léegi 29 jours wala 30 jours dañuy dugg ñoom ci beneen weer ba ca topp ñi nga xam ne dañoo woor 3e jour ñoom danañ woor ci bis yoo xam ne ci weneen weer ba ca topp la bokk waaye bokkul ci weer wi te loolu tamit li ko mën a jur li nga xam ne moo ko mën a saafara sax laay wax mooy ñi nga xam ne ay astronome lañu maanaam gëstu bi ñuy gëstu ci astronomie lu am solo ndax lu àdduna soxla la waaye tamit nañ ci boole it di dem ci alxuraan di xool lan la yàlla wax ci domaine boobu ndax yàlla diggante bi nga xam ne la wax loolu nekkul diggante bu yaatu loolu diggante bu gàtt la ay ñeenti aaya lay doon ak xeet yooyu soo xoolee daanaka loolu la soo xoolee daan juróomi aaya la 183 ba 187 juróomi aaya képp la yàlla wax lu jëm ci koor te léegi ñoom suñ demeem ci alxuraan xool dinañ xam ne kon su ëllëgee dinañ xam naka la ñuy orienté nit ñi ci loola ndax lu mën a xew loolu mooy avenir bi yàlla waxul gis yàlla ku seede la wax te ñoom mën nañ laa xamal ne la kat weer wi waxtu wii lay tàmbali nga xam ne su fekkee ne dafa tàmbali waxtu woo xam ne fajar jotagul ñoom mën nañ koo xam ay bis su boobaa mën nañoo wax ne kat ki nga xam ne dafa bëgg a tegu moom ci weer wi complètement moom bis sàngam la war a tàmbali woor nga xam ne kat weer wi dina xam ne dina tàmbali ci misaal comme tey jii ñu ne 2h26 du matin maa fajar jotagul te fajar googu lu mën a xew ci biir weer wi la bokk kon suñ ko woorul ne ëllëg sa la ñuy woor rek kon bàyyi nañ ab bis boo xam ne ci weer wi moom la bokk te loolu nag gis naa ne nit ñi war nañ cee bàyyi xel gëstu ci te su boobaa gis naa ne dina bëri lu mën a saafara ndax mën na régler sax ay wuute ci ay bisu tàmbalee yooyu mën na ko régler complètement ci ñi nga xam ne nag maanaam dëgg leen ñor ñi nga xam ne yàlla rek a leen ñor loolu mën na ko régler complètement ndax astronomie xam-xam la boo xam ne yàlla moom moo ko jox nit ñi di ko gëstu am ñoo xam ne yàlla dogal na ñu xam ko xam bu baax soo demee ci alquran li mu wax ne huwa alladi jaala alchamsa diyaan wal xamara nuuran wa qaddarahu manazila li taalamu adada alsinina walxisaab maa xalaqa allahu dalika illa bilxaq nufassilu laayaati li xawmi yaalamun su fekkee nit ñi nga xam ne dañoo xam li yàlla jox alchams léegi mun a diya alxamar mu ne nuur loolu dëgg-dëgg ñen ñoo koy xam loolu astronomie dëgg-dëgg loolu seen domaine de connaissance la kon ñoom lu mën a xew yàlla am na cër bu mu leen jox foofu kon ñoom it bu ñu ragal dellu ci alquran nañuy moytandiku di wax ne rek ñii ñooy wax nangam alquran pour ñëpp la ñëpp ci am wàll kenn ku ci ne làkk bu mu dégg na dem di ko xooli boppam comme ni ñuy wax jamono bu ne écart de tradition yi dana am waaye loolu nekkul lu ci bari te su boobaa lu baree bari dinañ ko mën a régler coow yu baree bari dina mën a dakk ngir ñi nga xam ne jëmmi yàlla ji képp leen ñor